dikkati naa giiru dund day la ñu tëj René Captain Bassène ak Omar Ampay Bodian tribune yéene kaay ne ma giiru dund googee la ñu daal di tëj César Atoute Badiane donte nag newu fii yéene kaay bi dee média bi daal di may xamal ne chambre criminelle bu Ziguinchor day moo daal di àtte ca faat gu métti goo xam ne amoon na ca ba fa bayoor tribune daal di ne ma ca boobule faat nañ ko séqaloon ñëpp daal di nañ leen di bàyyi ñu génn waaye René Captain Bassène ak Omar Ampay day seen giiru dund ca kaso ba lañ koy daal di yeggalee Sud Quotidien daal di may xamal ne boobule verdict day verdict la en mode perpète René Captain Bassène Omar Ampay Bodian ak César Atoute Badiane ñoom ñëpp nag perpétuité lañ leen daal di tëj ñaari condamnation yoo xam ne bu ci nekk juróom benn weer la bu ànd ak sursis am na ca am fukk ak benn yoo xam ne dañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër gannaaw ñeenti at ak weer yoo xam ne def nañ ko ca kaso ba maître Ciré Clédor Ly mi nga xam ne moom moo leen doon défendre ne juge yi dëgg déglu nañu waaye coow la mooy dañoo daal di déggul l'enquête quotidien daal di may xamal ne nguurug Sénégal ci boppam bu doonub jaasi la yor mën nañ jàpp ne moo daal di gorte waa MFDC ndax nag chambre criminelle bi daan gu metti gi nga xam ne daal dina koy daan René Captain Bassène ak ñamu àndaloon daal dinay wane nii ab procès la boo xam ne dafa mel dañ ko doon def nag ak waa MFDC maître Clédor Ly ci yéenekaay bi ne loolu sax moom moo am ndax gars yi nag dañ leen doon xoolee nañuy àtte waa MFDC ay rebelle moom cour ba ci boppam l'enquête quotidien xamal ma ne daal dina ñuy dëggal nag mandat d'arrêt bi nga xam ne daal dinañ koy def jëmale ci César Atoute Badiane l'évidence yéenekaay ne ma boobu day nguurug Sénégal ma ngay muuslu ci kaw l'opposition bi nag moom Macky Sall ci boppam tournée ba mu waroon amal ci biir réew mi da koo annulé waa Benno Bokk Yaakaar waroon amal ab manifester ñoom it daal dinañ koy annulé l'évidence yéenekaay ne ma mbaadu sabab gi ak mujjantal gi yépp du fexe nag ba autorisation bi nga xam ne war nañ ko jox Yewwi Askan Wi ngir ñu daal di manifester le 17 bii loolee la ñuy daal di bañ critique yéenekaay ne ma loo ci mënti am daal laata législative yi gars yi nee ñu weer wi yépp dañuy tëj gémmiñ ñi wax si boppam moo doon amati nag faf ci réew mi tribune yéenekaay sampub laaj de ne waa Benno Bokk Yaakaar seen manifestation gi nga xam ne bëggoon nañ ko amal lool la waral ñu annulé ko mbaadu nag waa Yewwi Askan Wi ci boppam la ñu bëgg tënk bëgg ñoom it ñu daal di annulé seen i manifestation yi ñu bëggoon amal ci réew mi Barthélémy Dias ci le vrai journal ne kenn laa wax ci àdduna te dara it mënta tere suñu rassemblement àjjuma ji ñu amal ko ci réew mi boobu réew mi quotidien mag ñuy xamal ne màggetub jinne day lu mu màgget am nga la ñu moo xam ne jommal na gu ne te président Macky Sall mii nag saa bu xëy di jommal l'opposition bi yéene kaay bi daal di may xamal ne ñu bari ña nga xam ne ñoo taxawoon démb di saaga président Macky Sall tey jii ñoo toog ci peggam di ko xalamal ak di ko tagalimaama moom président Macky Sall yéene kaay bi dem sax faf ba sampub laaj daal di laaj lan mooy secret président Macky Sall nag jar naa laaj ndax nag mu di ay maire mu di ay opposant simple mu di ay influenceur ak ñu mu mënti doon te daan ŋàññi président Macky Sall ñi ci ëpp tey ñu ngi ci peggam Macky Sall nag bu ndee laam-laamee ñetteel bi mandat la bëgg ci réewum Sénégal day dañoo xool li jëfam moom président Macky Sall ma ngi ca jeunesse ba yéene kaay bi ne ma président Macky Sall ma ngi ca sëriñ si yéene kaay bi ne ma président Macky Sall ma nga ca maire ya président Macky Sall ma nga ca politique ya président Macky Sall ma nga ca opposition ba président Macky Sall bawul kenn ma ngay fegg ñëpp ci wetam jëf ji nag bu dul jëfu ku bëgg troisième mandat lu mu tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall mi ngi fegg ci wetam de bay fegg nag ñoo xam ne ay saagakat pire lañu gannaaw transhumant yi ñay nekk ci internet bi di ko saaga ak di saaga askan wi ñooñee la Macky Sall jël nag fegg ci wetam yéene kaay des médias bi daal di ne ma moom président Macky Sall moo fi doon wax yàggul dara ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci internet bi di saaga naan leen mënuñoon bàyyi nag am réew ay nit di ko yàq ci yàq goo xam ne nii dañuy jël ay doomu aadama di leen salteel di leen tilimal di yàqeet ay doomu aadama di leen yàq keteme di jël seeni njaboot di leen boole ci mbir ma di leen yàq goo xam ne nag teguñu ko fenn président Macky Sall ko fi waxoon tribune yéene kaay ne ma la président Macky Sall woote woon nag ci gouvernance bu sobre ak vertueuse daanaka moo ci njëkk génne boppam le mandat yéene kaay ne ma ñi nga xam ne nag ñooy toog ci digg réew mi di saaga askan wi ñooñee la président Macky Sall di honoré tey te bu leen fàtte nag njëkkeewu ko barki démb ña doon saaga ci wàllu boddi kon tey xeet honoré nañ leen ci réew mi le vrai journal ne ma moo taxit daal dina leen di xaajale ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñu bari nag ci ñoom ànduñu ci doxal nu président Macky Sall bi jàpp nañ ni nag saagakat yeeg ña doon xas daanaka da leen war a bàyyi rek ñu daal di tàllal direct news xamal ma ne ab saagakat day la président Macky Sall daal di dalal ca Paris mu daal di yàq yaxeet nag image bu baax boo xam ni président Macky Sall jotoon na ko tabaxal boppam ci réew mi mu di image koo xam ni da doon boole moo ne day Macky Sall jëf na ci réew mi jëf joo xam ne ñëpp tàcc woon nañ ko nag moom président Macky Sall moo fi taxawal tour bu RTS moom président Macky Sall moo fi taxawal Stade Abdoulaye Wade moom président Macky Sall moo fi taxawal Palais des Sports bu Diamniadio ak itam Dakar Arena moo fi taxawal TER moom président Macky Sall pont bu Foundiougne moom la moom président Macky Sall autopont bu Cambérène moom président Macky Sall moo fi taxawal daal di jébbale ay bourse familiale ñetti téeméeri junniy doomu aadama ci réew mi ci ay cash transfert yoo xam ne jébbal na leen ko dem nag ba président Macky Sall doo noon royu kaay fii ci dénduk Afrique tey président Macky Sall nag bëgg yàq boobu la image ak ay nit yoo xam ne ma ngi leen di dalal ci dalal goo xam ne la ëpp ci sénégalais yi ànduñ ci le quotidien na ma président Macky Sall it ci jëfam de daal dinay dalloo l'école bu marine ngir bëgg nag ñu am seenu
centre boo xam ne fa lañ daal di tàggatoo l'évidence yéen kaay ne ma moom président Macky Sall li dey moo fi yokk salaire u jàngalekat yi mouvement national des enseignants républicains di ko rafetlu Maïmouna Sissoko Khouma ci kanamu ministre Dame Diop ak Mamadou Talla daal di rafetlu di ko enseignants yi bàyyi ko ci fukk ak ñeenti diwaan yi ci réewum Sénégal xam le ni nag jéego yi président Macky Sall def ci njàngameeg njàngale mi syndicat yi ak état bi ci boppam ñoo war a boole seenug doole ngir daal di nag ñoŋal jàng réewum Sénégal ndax ay kàngam ñi ngi ci réew mi Maïmouna Sissoko Khouma xam le ni am nan gan gu yees ñoom jàngalekat républicain yi mu de Moussa Sagna mi nga xam ne moo doon coordonnateur national bu enseignant patriote yu réewum Sénégal nga xam ne daal dinay fekki mouvement national des enseignants républicains Maïmouna Sissoko Khouma ne boole doole rek jàppale Alioune Ndoye ci Dakar waaye tam Mimi Touré ci Sénégal ngir nag Benno Bokk Yaakaar daal di am ndam Vox Populi ne ma ka am ndam te yëmbal day la Serigne Mansour Sy Djamil dal ci kawam daal di xam le ni nag Amadou Xot moo gën fuuf Bara Gaye moom Serigne Mansour Sy Djamil ne Bara Gaye ci boppam moo taxawul benn place altine ma nga PDS talaata mi ngi PUR àllarba mi ngi yeewi askan wi Serigne bi ne lii bu yàggee de mënuroo ki naxe moom Serigne Mansour Sy Djamil ci boppam Ousmane Gaye ne ko lan la bëgg laaj mooy Serigne Mansour Sy Djamil kañ ngay bàyyi yeewi askan wi ndax nag la ngay sëkkal Bara Gaye moom moo di li ko PUR ñëw daal di koy tabb PUR bi nga xam ne bokk na ci samp yeewi askan wi kon Bara Gaye lan la def lu ci mënti am tribune yéen kaay ma ngay andi ay gindi ci ñaari Serigne Assane Mbacké yi nga xam ne daal dina leen di jàpp yéen kaay bi dee média bi di leeral ne bokkuñu de ñaari Serigne Assane Mbacké la yoo xam ne kenn bokku ci ak sa morom Dakar Times daal di may xamal ne li leer ba leer moom moo di Mali ak tëj gi ak produit yi nga xam ne bëgguñu mu génn ci réew mi xar bokku ci yendu leen ak jàmm mbokk yi. jaajëf Mantoulaye ci bundooy jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la nu kaa ndar keppe Yacine laata boobu dañuy wàccuwaat si tali bi. Voici Trafic News. Aba. Oui Yacine. Aba foo nekk. sànq yaa ngi ma tournant